asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ni leen daan nuyoo ci internet bi mu mel ne xam naa di ngeen déglu son bi may leen di yónnee muy waajoo xam ni wax na ci wax yoo nga xam ni tegguwul fenn ci wàllu xam-xam muy wax yu rëy yoo xam ne tamit yu mel nii di ko bàyyi muy dem ëpp naa tànqamlu moom nag lii mu wax ñun weddiwuñ ko danoo fekk Serigne Touba weddi lépp li jiitu muy wax. xam naa dina leen tegal dara ci ay waxam bu ko defee nag ñu indil leen lépp loo nga xam ne si Serigne Touba wax na ko ci li nga xam ne wax na ko moom. barke borom Touba suñ Touba daa soppi mbir mi de daa soppi lépp weeru safara gën ci weer yi bisub màggala gën ci bis yi weeru safar moo gën ci weer yi koor ak laylatul qadr ci yam safar du seen morom bisub màggala gën ci bis yi laylatul qadar ak weneen a ci yam bisum màggal du seen morom xasida gën ci téere yi alxuraan ak xadis a ci yam xasida du seen morom suñ Tuubaa gën ñépp yonente yeeg malaaka yee ci yam sëñ bi du seen morom Tuubaa gën ci dëkk yi Makka ak Madina ci yam Tuubaa du seen morom nii la mbir mi demee léegi. ci li nga xam ni moom la Serigne Touba jël alxuraan teg ko ci kaw lépp dafay wax ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain nee na dëkkaale gi ma dëkkaaleeg sunu borom alquran ci alquran laa dëkkaaleeg sunu borom ci alquran laa dëkkaaleeg sunu borom ci alquran la Serigne Touba dëkkaaleeg sunu borom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Serigne Touba jëlee teg ko ci kaw ñëpp ci lay wax ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil baraya samadi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku mel ne moom sunu borom musu koo feeñal ci lu feeñ ak ci lu nëbb mukk du ko mës a feeñal mu dem ba ci biir xasida lam yëpp du googu mu naan muhammadun mithaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne moom musta ñëw te it ci li wéy musta ñëw waaye lii dikkit dootu ci ñëw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ñépp li Serigne Touba wax. jiital gi Serigne Touba jiital alquran ak xadis ci lay wax naan buzuuri kitaabullahi wa sunnati allati biha ahtami amma naxaahu bazuuru kon loolu Serigne Touba nee na alquran ak sunna moom mooy li nga xam ne moom lay fege di ci aaroo ci lépp loo nga xam ne si noon beeg yàqkat bi mi ngi koy jëmale ci moom Serigne Touba nee na alquran ak sunna moom a koy fegal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mu gën ñëpp Serigne Touba ma nga ñuy wax ca jazbul xuluub xattan sarirun kasara li ajli hawli ni'tara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi min nuuri afdalil wara mooy leer ki nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind. bu dee ci weer yi day Serigne Touba moo ni yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi yaa xayra dayfin yéen Sëñ Touba mi ngi ci jublu weeru koor ni ko yaa xayra dayfin yaa gën ci gan ñëpp ndax weer wu ñëw day gane si weer wu ne day gane si Sëñ Touba ni ko yaa gën ci weer yëpp kon loolu tamit nan ko xoolaat.